asalaamaaleykum yéen Polyglot House ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen nemmeeku waaw fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci beneen leçon muy leçon numéro 3 leçon bi passé muy leçon numéro 2 bi waxtaanoon nañ ci article défini yi nga xam ne mooy comme el wala los wala la wala las yooyu boo koy jëfandikoo par exemple soo ne el niño maanaam xale bi yow miy wax xam nga ban xale ngay wax ki ngay waxal tamit xam na ban xale ngay wax waaye tey su ma nee un niño ab xale mën naa doon xale bu nekk ab xale rek laa wax xam nga kon boobu maanaam indiwuñu maanaam ay leeral ci ban xale la dañ ne ab xale rek wala unos niños ay xale xam kon loolu mooy différence bi am si leçon bi passé ak leçon bii ñu leen di bëgg expliquer nii suñ duggee ci leeral yi incha allah di ngeen gën a xam li ma leen di wax dinañ ci gën a indi ay leeral tamit kon baat bi ci njëkk muy un bu fekkee ne yow da nga koy jëfandikoo pour wax loo xam ne benn la waaye bu dee loo xam ne ñaar la jëm kaw da nga naa unos xam nga un mooy singulier bi bu dee benn unos mooy bu dee ñaar jëm kaw damay jëlaat même phrase yi nga xam ne utiliser naa ko ci leçon bi indiwaat ko ci leçon bi bu ko defee tamit maanaam mu doon genre nafar ba pare gën a yombati ci yéen pour mu mën a toog seen bopp comme yéen dañ ne woon el niño xale bi los niños xale yi waaye bii dama ne un niño ab xale unos niños ay xale un niño ab xale unos niños ay xale un carro ab oto unos carros ay oto xam ba léegi fii nii waxuñu oto bii la wala bële dañ ne ay oto rek ab oto ay oto un hombre ak góor unos hombres ay góor un hombre unos hombres uno de los móviles de mi madre está roto uno de los móviles de mi mamá o de mi madre está roto benn ci samay téléphone yi yaay dafa yàqu waaye wax par exemple comme ni ma ko expliqué ba sama yaay mën naa yor ñetti téléphone wala ñeent am bu ci yàqu waaye waxuma la ban la ci waxuma la ndax Samsung bee yàqu wala iPhone bee yàqu wala LG bee yàqu wala dara dama ne la rek am na bu ci yàqu te bee dama ne la el móvil de mi madre está roto booba dama ne la sama téléphone yaay booba dañuy jàpp ne sama yaay benn téléphone la yor waaye bu ma nee uno de los móviles kon day wundu ne sama yaay yor na lu ëpp benn téléphone waaye benn ci yooyu dafa yàqu waaye ban la leeralu ma la ko dama ne la benn rek ci sama téléphone yi yaay dafa yàqu uno de los móviles de mi madre está roto unos libros están en la caja de cartón unos libros están en la caja de cartón am na ay téere yu nekk ci kees gi xam am na ay téere yu nekk ci kees gi yan téere la ba léegi leeraluñ ko waaye am na ay téere yu nekk ci kees gi xam bu ma nee unos martes mi madre cocina sopa de res xam nga bee dama ne woon los martes waaye bii dama ne unos martes los martes daa nekk ne talaata ju jot sama yaay day togg suppu nag waaye dama ni unos martes mooy yenn saay yenn talaata yi xam nga xamuma ban talaata la waaye yenn talaata yi daal sama yaay dina togg suppu rees kon mën naa togg talaata bi toog ñetti talaata wala ñeenti talaata du ko def wala mu togg talaata bi tëbal beneen talaata mu def kon amul maanaam précision ne talaata bii la wala bële waaye daal yenn saa yi yenn talaata yi dina ko def un perro se dormió am na xaj bu nelaw soit disons ne kër gi am na ñetti xaj yu fi nekk par exemple waaw mais bu ma nee un perro se dormió waaw ban la ci waxuma la benn dama ne am na xaj bu nelaw rek léegi yow il faut nga dem xool ban la ci bii la wala bële la nga xam ne bii moo ci nelaw fii tamit bërki dem am na ku ma ci laaj bu am solo se dormió bii mu ne ma se bi lan moo ko wutale ak es par exemple bu ma nee el es Moustapha kii mooy Moustapha boobu verbe ser la maanaam nekk kii mooy xam nga lu nekk moom mooy le verbe être kii mooy Moustapha el es Moustapha waaye bu dee se bi lan la c'est dormió
un perro se durmió maanaam kii la pronom réfléchi la maanaam sujet bi nga xam ne mooy xaj perro mooy xaj bi dormio mooy def action bi waaye action bi day dellu siwaat ki koy def xam nga xaj bi ci boppam moom mooy nelaw kon moo tax ñu doy wax pronom réfléchi bokkul ak es dara es ab verbe la xam nga kon ñu xamee ko noonu ki koy def moom day ñëwaat ci moom comme par exemple ma ne non se me olvidó mis llaves man de fàtte naa samay caabi kan moo fàtte man xam nga bu doon ne yow dama naan la yow te olvidaste boobaa pronom réfléchi bi tee lay doon te olvidaste tus llaves yow fàtte nga say caabi kan moo fàtte yow mais bii nii say bi day ñëwaat ci ki nga xam ne moom yow mi sa bopp la waaw ñu bàyyi ko xel noonu. Unos niños se divierten bii tamit unos niños se divierten maanaam am na ay xale yoo xam ne ñu ngi bégal seen bopp wala ñu ngi fo ñan ñooy fo xale yi maanaam fo mi day dellu siwaat ci xale yi. Unos niños se divierten. Un presidente está de visita en el sur del país. Un presidente está de visita en el sur del país. am na président bu nekk di def visite ci soowu dëkk bi ab président rek la kenn xamuñu ban président la président de la république wala président chef de quartier yi wala lu mu mënti doon mais daal xam nañ ne am na président buy def visite ci côté sud dëkk bi. Un gato se comió un pescado. Un gato se comió un pescado. Un gato am na muus mu lekk aw jën xam nga bee dama ne la woon am na muus mi lekk na jën wi xam nga kon muus mi xam nga man la jën wi tamit xam nga ban jën la. Un gato se comió un pescado. am na muus mu lekk aw jën xamoo wan jën la xamoo man muus la parce que da nga ne am na muus mu lekk aw jën. Un gato se comió un pescado. Un hombre en la calle se cayó. Un hombre en la calle se cayó. ok ak góor gu nekk ci mbedd mi daanu na xam nga ak góor gu nekk ci mbedd mi daanu na. Un hombre en la calle se cayó. Uno de los televisores tiene un excelente sistema de audio. Uno de los televisores tiene un excelente sistema de audio. benn ci télé yi day yor na son bu neex waaw maanaam système sonore bu neex sax waaye ban la ci xamuñu ko. disons kër gi am na par exemple salle bi am na ñaari télé wala kër gi am na ñaari télé ñett nga ne benn ci télé yi day son bu neex lay génne waaw système son am dafa neex waaye waxoo ban la ndax télé bi ci salle bi la wala télé bi ci néeg bi la wala télé bi ci xam nga mooy loolu daal leeraloo da nga ne benn ci télé yi rek waaw. beneen baat bi nga xam ne tamit bu dee tey jii par exemple li ngay wax day jigéen maanaam jigéen la xam nga bii ni un ak unos bu dee masculin la maanaam bu dee li ngay wax dañ koy góoral moom nga koy utiliser mais tey jii comme lële rek laa ak las bu dee ne li ngay wax tey dañ koy jigéenal una ngay wax wala unas bu nekkee ne indiwoo ci benn maanaam précision comme bee dama ne woon la mujer jigéen ji las mujeres jigéen ñi bii dama ne una mujer ak jigéen unas mujeres ay jigéen nga loolu xamoo yan jigéen laay wax dama ne ab jigéen ak ay jigéen. Una mujer unas mujeres. Una silla unas sillas. La silla maanaam banc bi wala chaise bi. Una silla ab banc wala ab chaise. Unas sillas ay banc wala ay chaise. Las sillas chaise yi wala banc yi. Una tortuga ab mbonat. Unas tortugas ay mbonat. Unas manzanas de este árbol son muy dulces. Unas manzanas de este árbol son muy dulces. Bee passé dama ne woon las manzanas de este árbol son muy dulces. Pomme yi jóge ci garab gii de dañoo saf sukkar lool wala dañoo neex lool waaye bii dama ne unas manzanas man naa ñëw ne par exemple waxuma pomme yëpp dama ne am na yoo xam ne dañoo neex yow nag yaay xool par exemple parfois nga tombé am bu neex parfois nga tombé boo xam ne mais man mënuma la wax ne la bii la wala bay waaye daal xam naa ne am na yoo xam ne ci pomme yii di jóge ci garab yi dañoo neex dañoo saf sukkar waaw kon bu boobaa maanaam day gën a tee jafe pour nga xam ban la waaw
Dame una manzana por favor. Jox ma ab pom nga baal ma. Dame una manzana. Jox ma ab pom por favor nga baal ma. Ban pom laa lay jox ba ab pom rek la wax. Bu la neex nga jox ko pom bu la neex parce que waxu la dame la manzana par exemple jox ma pom bi ci pom bi. Dame una manzana jox ma ab pom boobaa amul benn leeral. Una puerta quedó mal cerrada. Una puerta quedó mal cerrada. Am na buntu boo xam ne tëjuwul bu baax. Ban buntu la waxuñu ko ba léegi. La puerta quedó mal cerrada. Bu boobaa yow xam nga ban buntu nga ki nga xam na ban buntu waaye bii dane una puerta quedó mal cerrada. Am na buntu boo xam ne tëjuwul bu baax. Una niña baila y las amigas la aplauden. Una niña baila y las amigas la aplauden. Am na xale bu jigéen buy fecc ay xaritam di ko tàcc. Ab xale bu jigéen buy fecc ay xaritam di ko tàcc. Waaw boobu tamit ab xale bu jigéen rek lañu wax. Demba estudia para una prueba de inglés. Demba estudia para una prueba de inglés. Prueba de inglés. Demba estudia para una prueba de inglés. Demba de moom mu ngi jàng ndax ab examen anglais. waaye ba léegi waxuma la prueba de inglés nga xam ne Demba day jàng ngir examen anglais bi xam nga par exemple man ma programme examen anglais bi beneen par exemple tey la jeudi ma ne dimanche dañuy am examen anglais bu boobaa da nga ne Demba estudia para la prueba de inglés bi nga xam ne ñun xam nañ kañ la dimanche la waaye bu ne una prueba de inglés mën naa ne day préparer rek xamoo ban prueba la xamoo ndax bu suba la wala gannaaw suba wala gannaaw suba mais day préparer boppam pour éventuellement. Una profesora dicta unas oraciones. Una profesora dicta unas oraciones. Ab jàngalekat wala professeur bu jigéen bi mu ngi dicté ay phrase xam nga prof bu jigéen bi ma ngi dicté ay phrase ban prof bu jigéen xamuñu ko. wala ab prof bu jigéen mu ngi dicté ay phrase xam nga ay phrase yan phrase tamit ay phrase rek lay dicté unas oraciones. Unas luces de mi casa son muy lindas. Unas luces de mi casa son muy lindas. Lii dañuy delloo comme tamit si manzana yi unas manzanas. Bële dama ne woon las luces de mi casa son muy lindas. Mii dama ne unas luces waxatuma yëpp bee dama ne woon lamp yi nekk sama kër dañoo rafet waaye bii dama ne am na lamp yu nekk sama kër wala yenn ci lamp yi nekk sama kër dañoo rafet yan la waxuma la dama ne la bii la wala bee dama ne la yenn ci lamp yi nekk sama kër dañoo rafet waaw kon ñu bàyyi ci xel mu doon loo xam ne dafa am solo tamit bu ko defee yow boo ko déggee wala nit di ko wax nga xam ne kii kat li muy wax nii lu précis la lu défini la wala lu indéfini la xam nga bu dee lu indéfini dañuy jël un wala unos bu nekkee lu dañ koy góoral bu nekkee benn la bu nekkee ëpp na ñaar jëm kaw unos bu dee loo xam ne dañ koy jigéenal mu ne una bu dee benn bu dee loo ñaar jëm kaw ñu ne unas waaw loolu léegi ku si xam ne am na ci dara lu leerul rek incha allah comme ni ngeen ko defe woon ci leçon bi passé bu ngeen ma sànnee message rek man dinaa ci indi leeral bu baax incha allah jërë ngeen jëf. Polyglot House, lección 3. Mi primer clase de español. Unos. Un niño. Unos niños. Un carro. Unos carros. Un hombre. Unos hombres. Uno de los móviles de mi madre está roto. Unos libros están en la caja de cartón. Unos martes mi madre cocina sopa de res. Un perro se durmió. Unos niños se divierten. Un presidente está de visita en el sur del país. Un gato se comió un pescado. Un hombre en la calle se cayó. Uno de los televisores tiene un excelente sistema de audio. Unas. Una mujer
unas mujeres, una silla, unas sillas, una tortuga, unas tortugas, unas manzanas de este árbol son muy dulces. Dame una manzana, por favor. Una puerta quedó mal cerrada. Una niña baila y las amigas la aplauden. Demba estudia para una prueba de inglés. Una profesora dicta unas oraciones. Unas luces de mi casa son muy lindas.